xobu laurier moom kese nga baxal ko def ko ci sa benn bitéel xobu laurier nga baxal ko def ko ci bitéel bii comme ni lii doon xobu ma dugal ci xobu laurier baxal ko ba mu bax ma bàyyi ko teg ko noonu muy faje jàngoro ji nekk ci biir noonu lay dindee cat ba mu dañ da ngay jël saa boo xëyee rek nga diwu ci te ndoxam kese la laurier la xam nga lu muy jar xaw ma ñaata lay jar laurier lu muy jar ci Sénégal yéen ñi togg takku laurier seerut 100 francs 125 200 comme gars yi dañoo yokk nga dindi sa cat ba mu jeex mbaa xam nga ne xobu laurier 25 francs merci beaucoup c'est gentil 25 francs xobu laurier boo ci jëlee ab ngëpp sa loxo nga dugal ko ci bitéel bul ko baxal de jarul baxal dugal ko ci bitéel jël xorom def ci jël suukar def ci déglu bu baax li ma lay wax xobu laurier jël dugal ci bitéel jël suukar def ci jël xorom def ci tuuti parfum saa boo xëyee di ko raayoo barke alxuraan kenn mënu laa gën a ubbeeku da ngay ubbeeku day ubbi xobu laurier day ubbi day faj ni muy faje jàngoro ci yaram noonu lay ubbee doomu aadama ba dangay jaaxle xobu laurier nga jël ko bind ci sa turu jëkkër ñetti yoon di ko ngegenaayoo kese rek day nopp sa jëkkër xobu laurier nga jël ko jël bitéelu lem bu ndaw bu toll nii bitéelu lem nga jël xobu laurier bi dugal ci nga tëj ko dugal ko ci sa suufu ron lal ngay tëdd ak sa jëkkër dootu leen merew mukk mer dootu fa am te xoolal lu garaaw laa la ciy jox ci loolu nga def noonu est-ce que xam nga loolu boo ko defee day jox sa jëkkër kàttan xam nga lan moo tax borom xam-xam yu baree bare di ma woo ci suuf naan ma li ngay joxe foo ko jëlee parce que dañoo gëstuwul billaay dañoo gëstu xobu laurier nga boole koog lem nga takk ko ci sa tagarug lal tagar bi barke Seydina Muhammad sa jëkkër bu néewa doole day mel na fasu kursu wuy dem yow mi néew doole parfois te doo jógal day daanu rek foo toll muy daanu wala nga dem ba ci biir mu daanu fa del baxal xobu laurier boole kook reenu keng di ko naan boole kook lem par ngoon nga xool soo ko defee sa jabar dina daw génn néeg bi bàyyi la fa de dama leen di may ci siddéem lu ndaw laa leen di may ci siddéem te ngeen def ko rek te yàlla tax da ngeen a manqué karaw amu leen karaw xoolal karaw gi amu leen ko